alhamdulillahi alkarimi silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan sakartuhu lianna qad sahani liwatani bihi nafa ma anfani wa hadani li أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين bokk jullit yi bokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu nuyób lislaam gannaaw boo xam ne nag sant nañu yàlla sunu boroom julli ci yonenteem bi Muhammad alayhi salaatu wasalaam di sant jawriñam ji koy liggéeyal di Cheikhna al Xadim bu loolu jàllee nag ñu ñëw tey yi ngir fas yéene firi ab téere boo xam ne seen mbokkum taalibe di Mouhamadou Awa Balla mu Sëriñ Moustapha Hafsa moo ko doon def mu jëm ci ilmul falak muy téere boo xam ne ci arab la ay way la tudd abqariyatul insaan fi iktishafi ma yaxtawihi alxamaraan loolu bu ñu ko doon firi ci wolof mooy doomu aadama bi ni mu xereñee ni mu amee maanaam intelligent nit musteem ba mën a xam mën a trouver li nga xam lenn ci li nga xam ne ay secret la te jant bi ak weer wi làq ko am ko waaw nit ki ni mu xaralee ni mu yewwoo ni mu amee ak intelligent ba mën koo xam noonu la tudd comme ni ma ko waxee rek mu nekk ay way ci arab waaye yàlla def nag ci weeru tamxarit ñu weesu biñ ko wanee sëriñ xaadim docteur di xalifa sëriñ Modou Awa Balla mu rafetlu ko lool bég ci lool waaye it mu jox ñu ndigal nanu nañ ko def ci wesar waaw nga xam ne day nekk ay way ci arab waaye day nekkaat wesar mu mel ne wesar yi day ñëw di ko sara mu jox ñu ndigal ci ñu def ko noonu yàlla defit bam ñu ko waxet ñu daal ci taxaw ba ca weeru gàmm wa lépp sotti ñu daal ko koy yut nga xam ne kon téere la boo xam ne daal way la waaye nekkaat na wesar ci kaw noonu ma ko waxee ci ndigalu sëñ xaadim docteur kon ala kulli xaal ci kàttanu yàlla daal dañoo ñëw tey ngir bëgg ko firi ci wolof firi nu maanaa nga xam ne xaj na du doon loo xam ne nii dañ koy firi nu baat comme ni ñu baaxoo di firi téere xam-xam waaye dañ koy firi ci maanaam bu ñu waxee bayit yi suñ ci waxee ñaar wala ñetti bayit léegi daal di leeral maanaa bi kon fii la tàmbalee bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina muhammadin almakin wa alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin muqaddamatul kitab kon lii mooy muqaddima bi ci téere bi te mooy xamdan liman jaala ilma alfalaki ilman mufidan siyama fi lmaslaki wa afdalu salaati wassalaami ala muhammadin nabil anaami wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi almaarufi inda albahri noo ngi sant ak cant di ko jëmale ci yàlla sunu boroom moom mi nga xam ne moo def ilmul falak mu nekk xam-xam bu am njariñ nga xam ne nit ki mën na koy jariñoo saa bu nekk rawatina bu fekkee dafa nekk ci aw yoon mu mën di gindiku ci xam-xam boobu ci misaal comme biddiw yi comme ni ko alxuraan wax rek wa huwa allazi jaala lakum nujuma li tahtadu biha fi zulumaati albarri wal bahr ak wa bin najmi hum yahtadun kon loolu la ñuy junj foofu noo ngi ñaan it yàlla def ngën ji assalaatu wasalaam dollik teral ak dollik wóolu ñoo ngi ñaan yàlla def ko ci yonente bi nga xam ne mooy yonente bi mi def yëpp def ko ci waa këram ak i saxaabaam ak ci gën ci ñi koy liggéeyal te mooy xadimal Mustafa moom mi nga xam ne ku ñu xam la fa géej ga xam nañ ko ci jéeri ji waaye xam nañ ko ci géej ga ndax tukkee mburéy boobu nga xam ne defoon na ko fa wa baadu fal maqsuudu fi taalifi ixyaau ilmi alfalaki almaluufi barik li allahuma fi kitaabi bi jaahi cheikhina wa zid thawaabi jaaka charxin li kitaabi almumtii fi charxi muqnihin aqili almaqrai waltajcal alkitaaba rabbi yanfacu mashguufa hada alfanni xaytu yatmacu kon bu ñu sante yàlla julli ci yonentam bi alayhi salaatu wasalaam comme noonu ma ko waxee suñu jubluwaay nag ci téere bi yi nga xam ne moom la ñu taalif te mooy abqariyatul insaan fi iktishafi ma yaxtawihi alqamaraan jubluwaay bi mooy dundal xam-xamu fëlëg nga xam ne xam-xam la bu ñu miin
kon nag yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga defal ma barke ci téere bi ci barke wala ci darajey Cheikh al Xadim nga def ci barke def ko ci téere bi maa ngi lay ñaan it nga yokk yoolub téere bi nga xam ne moom mi ko taalif nga defal ko ci tuyaaba ju kayo kayo ak képp koo xam ne rek jàng na ko wala mu liir ko téere bi nag dafa ñëw mu mel ne day sarah day leeral téere bi nga xam ne moo tudd al mumti fi charhi al muqni loolu ab téere la bu jëm ci ilmul falak abi maqra moo taalifoon ab téere mumti fi charhi al muqni bi ñëw di ko sarah léegi nag mumti fi charhi al muqni bi moom it téere bi nga xam ne mooy Aqdul Insaan dafa mel ne dafa ñëw moom it di ko sarawaat maanaam di leeral maanaa ya nga xam ne moo ne ci téere boobu ngir bëgg mu gën a leer kon loolu la tëddee kon nag sunu borom maa ngi lay ñaan nga def téere bi mu nekk téere boo xam ne day jariñ képp koo xam ne rek yàlla xiir na la ci bii fànn te mooy fàndu ilmul falak kon loolu mooy muqaddimat bi nga xam ne moom la ñu tàmbalee jëmmi téere bi léegi nag ñu ñëw ci al farqu bayna sanati wal am maanaam différence bi ne ci diggante as sana ak am séparation maanaam sana ak am lépp baate arab la waaye li bokk doon fii ci wolof it mooy at sana mooy at am mooy at waaye nag am nañu wuute tuuti am nañu différence tuuti kon wala aamu quddira bi ithnay ashara shahran lada al arabi kun mubashira lakin faqat bi ru'yati alhilaali yakunu dalika bila idlaali kanan bi ihda ashara yawman atwala minhu aqi sanatu kun murattila lida axil arabu aamul jadbi sammatu bi sanati doona rey bi kon ñoom arab yi li ñu tudde at mooy fukki weer ak ñaar yoo xam ne am na maanaam weer wi gis nga ko nii ci bi muy doo ko teru mu dem ba dee mooy mu dem ba mat fanweeri bis wala ñaar fukk ak juróom-ñeent nga ne benn ngi noonu beneen ñëwaat defaat noonu nga ne ñaari noonu nga di ko lim ba mat fukk ak ñaar su boobaa loolu la ñuy tudde ci ñoom al am nga xam ne kon da ngay gis jëmmi taratu li nii maanaam da nga koy gis daal waaw bu ko defee nag asana moom ak am xam nga wax naa la ne la am nañu différence léegi seen différence mooy asana daa gën a gudd am da ko gën a gudd waaw ndax moom asana nekk na di ëppee am fukki bis ak benn ëppee na ko fukki bis ak benn loolu nag ginnaaw moo ko gën a gudd nag moo tax arab yi ñoom comme ñoom am la ñuy jàpp fi ne am ak sana bokkuñu waaw ñoom buñ demee ba ci kanam danaa leeral seeni bis kenn ku ci nekk say nombre bis ni mu toll ginnaaw nag asana moo gën a gudd am moo tax arab yi ñoom seen at maanaam seen am boo xam ne at mu metti la am ay tartar am bekkoor ak yu mel noonu dañ koy far tuddi asana waaw maanaam bu at mi bëree bekkoor wala muy at mu tar mu jafe bari ay musiba wala yu mel noonu dañ naan at mi daal nag mooy atum sana maanaam ñoom maanaam ci ñoom maanaam sana lañ koy jàppee ndax day mel ne day yàgg ci ñoom xam nga nag lu metti mën naa def bis yi wala weer yi mu mel ne lu yàgg waaw kon bu fekkee at la mu metti ci ñoom dañ koy far jàppe ne at mi daal day mel ne dafa nekk maanaam atum sana ci maanaam ni nga xamee ne noonu la sana gën a yàggee am moo tax ñu far ko tuddee at mu am ca boobu jamono ñu daal at mii kat mooy atum sana ndax ni mu tare daal maanaam ak ni mettee waaw kon loolu mooy al farq bayna sanati wal am léegi nag ñu ñëw ci ayaamul am al arabi aw al xamar yi waaw danañ wax atum arab danañ wax atum weer al aamul arabi wala ñu naan al aamul xamari moo tax hunaaka aamun yantami lil xamari aw yantami li arabiyin fakri ayaamu haza al aami adduha sanat inda zawil falaki wasal man rasat waaw danañ ko askanal ci weer wi ndax ginnaaw ci weer wi lay maanaam weer yi la ñuy wàññi ba mat fukki weer ak ñaar ñu daan ne loolu am la moo tax kon dañ ñëw al aamul xamari arab yi ñoom it ginnaaw ci loolu la ñuy baase wu dañuy wàññi ñi weer yi ba mat fukk ak ñaar ñu daan ne lii al am la moo tax ñoom it danañuy wax al amul arab yi ginnaaw ca la ñu baase wu maanaam ca la ñu sukkandikoo
léegi nag am boobu ay bisam mooy 354 su fekkee at mu simple la mooy at moo xam ne amut kaps danañ leeral lan mooy kaps baatu kaps nag baatu maanaam farisiye la mooy ziyaada te mooy ak yokk dolli waaw su fekkee nag at mi amut kaps nga xam ne moom at mu normal la at mu simple la su boobaa 354 jours lay doon yoo xam ne day tegal xumus ak sudus moo tax wal xumsu wa sudusu alayha zida kilahuma ilal kabisi qaada kilahuma ilal kabisi qaada wal xumsu wa sudusu tisfu saa aw thulusul yawmi yakun za taa bu ko defee 354 yooyu da nga ciy teg xumus ak sudusu bis waaw xumus ak sudusu bis waaw xam nga ñoom xumus ak sudus nag buñ ko doon leeral rek ci tënk mooy juróom-ñeenti heure boo leen boolee waaw juróom-ñeenti heure lay doon wala boog mu nga fara wax rek maanaam ci ceeru bis bi soo ko xaajee ñetti xaaj benn xaaj ba moom la ñuy tuddee xumus ak sudusu bis boo leen boolee bu ko defee nag léegi 354 yu tegal juróom-ñeenti heure wala 354 yu tegal ci ceeru bis daal ci gàttal mooy at mi nga xam ne amut kaps al amul basit noonu lay toll ay nombre bisam nga xam ne 354 lay doon ci ay bis yoo xam ne day tegal juróom-ñeenti heure waaw su ko defee at mu njëkk ma loolu lay doon at ma ca topp loolu lay doon atum ñetteel ma nag bu ñëwee moo tax in kaana baada al kabsi ma tabaqa an nisfi yawmin naqisan la yabqa li muntahi al aami sa yuta ma baqi min dalika al yawmi wa mil an shaqi aaman kabisan saara daaka al aamu bi thulusi al mukmili ya gulaamu fartafaat ayaamuhu bil kabsi li sanahin ma fihi ay lubsi fi thalisi al aami aqiis sa yaxdusu shay'un ka hasa wasami uhaddisu waaw kon loolu mooy béy su ko defee bu ñu la ko dee leeral ci maanaa nag mooy at mi nga xam ne nii mooy at mu njëkk mi 354 jours lay doon yu tegal juróom-ñeenti heure te mooy xumus ak sudus boobu ma la wax léegi su ko defee juróom-ñeenti heure yooyu nga xam ne mooy sulusul yow mu mooy maanaam ci ceeru bis bi ma ngi koy jële ca bis bi njëkk ci atum ñaareel mi war a teru waaw maanaam foofu la koy jël nga xam ne atum ñaareel moom mooy war a teru bisam bu njëkk doonu lu bisub lëmm boo xam ne moo ko moom maanaam juróom-ñeenti at jug na ca dem ca at mu njëkk moo nga xam ne mooy jeex su ko defee nag atum ñaareel moom it bu demee ba bay jeex atum ñetteel ma war a teru atum ñetteel moomee bisam bu njëkk moom it du nekk bis bu lëmm boo xam ne lépp moo koy moom maanaam atum ñaareel moomee war a jeex day jël ca bis bu njëkk boobee nga xam ne moo jiitu ci atum ñetteel ma da cay jël juróom-ñeenti heure yi nga xam ne moom lañ jëloon ca moom waaw te mooy ci ceeru bis ba maanaam da ko cay fayu su ko ca fayoo ba noppi xam kon day daal di mat 354 léegi mu daal di jëlaat nag beneen ceer boo xam ne nii juróom-ñeenti heure lay doon nga xam ne mooy tax mu mat xumus ak sudus boobu ginnaaw kenn ku nekk 354 la war a jël ju regal xumus ak sudus moo tax bu fayoo benn bi ñu jëloon ci moom day jëlaat beneen ndax mën a matal 354 yu tegal xumus ak sudus te mooy juróom-ñeenti heure yooyu su boobaa nag xam nga atum ñetteel moomu bisam bu njëkk boobu nga xam ne moo ca njëkk ñaari ceer da cee daal di jóge waaw nga xam ne kon léegi du nekk bisu bu lëmm boo xam ne bis bu complète la nga xam ne moom moo koy moom waaw ñaari ceer jug na ca waaye nag dañ ko koy far moomale maa dañ naan gannaaw la ca des matatul xaaju bis kon moom moo koy far moom rek waaw yow nag booy xool day mel ne atum ñetteel moom fi ne ci misaal bu demee ba jeex day mel ne day ëpp 354 nekk 355 te fekk 354 la rek yu tegal juróom-ñeenti heure comme mu njëkk ma nam ko defee ak bu ñaare ma nam ko defee waaw ndax bis bu njëkk boobu nga xam ne mooy bisam bu njëkk moom moom maanaam atum ñetteel mi malgré buñ ko moomalee soo xoolee ñaari solution moom moomu ko ndax ñaari solution comme ni ma la ko waxee
atum ñaareel ma jàll moo ko jël ndax moom atum ñaareel moomee benn sulus ba moom la fay woon waaw beneen ba ci des it maanaam moom da koo jël ngir mën a matal juróom-ñeenti heures yi nga xam ne kenn ku ne war na ko am léegi kon benn sulus ba ci des mooy juróom-ñeenti heures yi ci des ci bis mu njëkk moomu ci atum ñetteel mi ñu far ko jox atum ñetteel moomee mu mel ne am na 355 jours te fekk amu ko waaw maanaam li ñëpp am rek la am ndax boo xoolee ñaari sulus ya atum ñaareel ma jàll moo ko moom benn sulus rek kon moom moo ci des waaw moo tax kon da ngay gis ne atum ñeenteel ma bu dee dugg waaw atum ñeenteel ma ca bisam bu njëkk ba dootu nekkati ci misaal bu fekkoon ne bisub àllarba la waroon a teru atum ñeenteel ma àllarba la waroon a teru maanaam dootu teratu àllarba léegi alxamis lay doon maanaam nag day puusu ca beneen bis ba ca topp nga xam ne kon àllarba joojee day dugg ci atum ñetteel ma ndax atum ñetteel ma mën a mat 354 jours waaw 354 jours ndax benn sulus ba nga xam ne moo desoon ca bisam bu njëkk boobee loolu mooy ca ceer bi nga xam ne war na koo jël moom maanaam mooy juróom-ñeenti heures yi waaw xam nga léegi bu ko jëlee bis ba moom maanaam day daal di jeex waaw su ko defee mu daal di war a am nag léegi 354 suuram comme ni ko yeneen amee waaw waaye gannaaw moom dañ ko moomale rek day daal di mel ne kon moom maanaam 355 la waaw moom ko defee day daal di mel ne daa ëpp yee jàll day mel ne da leen a ëpp benn bis te fekk ca dëgg-dëgg moom 354 suur la am yu tegal benn ceeru bis maanaam yoo xam ne tegal na juróom-ñeenti heure comme ni ko at mu njëkk ma amee at mu ñaareel bi am ko moom it atum ñetteel mi it fi ne noonu rek la ko amee waaye boo xool nag ci kaw gi nii day mel ne 355 suur la te fekk ci dëgg-dëgg 354 da yu tegal benn ceeru bis noonu rek la demee boo ko dégloo bu baax rek da nga xam li ma bëgg a wax kon loolu mooy li ci nekk xam naa kon ñu yemale foofu bànn bi ba yeneen ñëw incha allah ñu àggale li ci des wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu alhamdulillahi alkarim silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan sakartuhu lianna qad sahani liwatani bihi nafa ma anfani